auzubillahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fu waay mën a nekk ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal ya defar àddina ak laaxira di leen ñaanal defar àddina ak laaxira yéen ñëpp fu waay mën a nekk di ñu déglu ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax tey nag dañu ñëw ci yéen salaatu tasbiix nag julli la goo xamante ni képp ko def mucc nga ci bàkkaar te julli la goo xam ne képp ko def sa yaram araamal na sawara muy salaatu tasbiix muy julli gu am solo mag ñi dañ ko daa julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi. Abbas moo toogoon di xalaat ñaawteef yi mu daan def bàyyi taxam ba mu dikk wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko jullee ngi nii ma jox la ko jëlal mu woo Abbas ba mu ñëw mu jox ko julli kooku muy salaatu tasbiix ne ko boo ko mënee na ngeen ko julli ci sa maam dimanche bu jot bët seddi altine guddik dimanche bët seddi altine wala guddik ajjuma muy alxames ci ngoon bët seddi ajjuma mu ne ñaari guddi yi boo ko ci mënee na nga ko julli wala semaine bu nekk nga julli ko ci benn yoon boo ko mënu ci semaine bu nekk nga julli ko ci benn yoon na nga ko julli ci weer wu nekk benn yoon boo ko mënu ci weer wu nekk fexeel ba at mu nekk nga ko fa julli benn yoon boo ko mënu ci at mu nekk nag fexeel ba sa dund nga julli ko ci benn yoon noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon Abbas muy salaatu tasbiix nag julli la koo xam gu yéeme la waaye daal xamaa la ñu ñëw ca noonu daal la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jële woon jox ko Abbas képp ku ko def nag say bàkkaar moom jeex na muy salaatu tasbiix buñ la waxee tamit say bàkkaar jeex na da ngay bañ a delluwaat ci bàkkaar yi waaye daal noonu lañ bëgg ko jullee guddik comme tey ji dimanche ba seddi altine baax naa julli heure boo ko julli tamit baax na nag waaye day guddi yi ñoo ci gën a baax dimanche ba seddi altine wala alxames ba seddi àjjuma ñoo ci gën a mbaax waaye nag julli ko bis yëpp baax tamit nag waaye muy salaatu tasbiix da ngay jàpp bu dee guddi la nga julli ñaar rakka sëlmal julli woon ñaar rakka sëlmal muy ñeent lay doon waaye boo taxawee na nga koy jullee nii leen koy jullee da ngay taxaw ne allahu akbar jàng faati aku saar woo xam nga teg ca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa allahu akbar fukki yoon ak juróom ginnaaw ba nga jàngee faati ak saar woo ci daf bari fa nga taxaw nga dem rukkon boo rukkon da nga fay bari say sabal wala bariwul sabal ba nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon nga siggiwaat taxaw waxaat fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon daal di dem nag sujjooti boo sujjootee yaa ngi koy wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon nga toogaat boobu da nga koy waxaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon nga sujjootaat wax fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon moom doo jógaat directement da ngay toogaat waxaat fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon daal di jógaat am nga benn rakka nga defar ko comme noonu mu ko waxee boo ko defee rakka bu nekk day am juróom-ñaar fukki sabal ak juróom boo julli gi lépp jeexee boo calculer lay jox 300 saba mu ñetti téeméeri saba kon loolu mooy salaatu tasbiix kon daal ku ko xamul nga fekk ko leeral ndax julli li goo xam ko am solo la ci mag ñi dañ ko daal julli sëñ mag beeg ak mag ñi fi taseloon ñëpp yéen ko daan joxe di ko julli waaye daal noonu ma wax lañ ko jullee ku ci leerul tamit boo ko laajee mu gën la ko leeral waaye daal da ngay taxaw kàbbar jàng faate jàng aw saar wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa akbar fukki yoon ak juróom ca foofu rek boobu rek moo ci am fukki yoon ak juróom nag taxawaay bi boo pare da nga dem rukkon boo rukkon nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa akbar fukki yoon nga siggiwaat taxawaat wax fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar fukki yoon da nga dem sujjoti ji naan boo sujjoti da nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar fukki yoon daal di toog diggante boobu nga toogaat da nga fay wax subhanallah walhamdulillah
wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon nga dem sujjootaat wax fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon doo jógaat taxaw directement da ngay toogaat waxal fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon dooru jógaat taxaw nag foofu la wuteeg julli yi ci des am fu nga war a jógaat taxaw directement da ngay toogaat waxal fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar fukki yoon bu ko defee nga def ko defaat ko comme premier rakka ba deuxième rakka bi daal di sëlmal defaat andiwaat yeneen ñaari rakka yi comme noonu rek lañ ko defaat muy salaatu tasbih muy julli gu baax ci àdduna bi léegi ndax àdduna bi léegi bàkkaar yi bari na mooy yàlla yi bari na te képp koy def bépp bàkkaar bu amoon deñ na te suñ borom tamit dana la fexe dugal àjjana kon julli goo xam julli jag damm yi la julli goo xam ne julli ràmm nit ki ci sawara la julli goo xam tamit julli la goo xam te julli ko faral nit ki bàkkaar la kon loolu indi tey muy salaat tasbih ñoo ngi leen siyaar baax di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defaraat naka laaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh